Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa ñan ñoo ci bokk ñan ñoo ci bokkul. vidéo bi première partie la, dinañ dikk ci deuxième partie. ahlu sunna wal jamaa jàppal ni yadun waahid, benn kuréel la, benn loxo la. ci biir benn kuréel googu ñetti pàcc yi ma lay limal képp ku leen ci génnee dangaa def lu la neex waaye tegoo ko ci xam-xam. des na ko leeral. al asariya wa imaamuhum ahmad ibn hanbal muy ahlul hadis. al asariya képp ku leen ci génnee dangaa def lu la neex. al ashariya wa imaamuhum abul hasan al ashari muy ashara yi ku leen génne ci ahlu sunna wal jamaa tegoo ko ci xam-xam. al matrudiya wa imaamuhum abu mansur al matrudi. ñii ñooy kuréel yi nga xam ne fu ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa borom xam-xam yi njëkk ñi nga xam ne nawloo nañ seen xam-xam respecté leen te seen wax kum warool waxu kooku la ñuy bàyyi jël seeni wax lii lañ wax mooy ñii ñooy ahlu sunna wal jamaa. ñan ñooy asariya. asariya mooy lu ëpp ci ñi ñuy tuddee ay salafiya, donte ne as-salafiyatul mu'asira am na lu ñu teg ñoom. moo tax as-salafiyatul mu'asira ñi nga xam ne ñoom ñooy génne ñenn ñi ci ahlu sunna wal jamaa dinaa dikk ci naka lañ wutee ak seeni aïmma yi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon. ñan ñooy ashaira. ashaira mooy ñi nga xam ne tey dañuy woote woo tasawuf wala mutasawwifa yi ñu ëpp ci ñoom ci ashaira yi lañ bokk. maturidiya lu ëpp ci ñoom mën nga ne commencé nañu raaf ndànk-ndànk waaye am nañ lu mel ni ay Pakistan, am nañ Yemen, Iraq am nañu fa nekk, am na ci kenn ko xam ne sax daan naa jokkoo ak moom di waxtaan ak moom bal li ma ëppal solo mooy nañ ñëw ci ashaira ak asariya yaani ahlul hadis muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay salafiya. lii ma la wax nag képp koo xam ne weddi nga ko maa ngi lay défier indil ma benn borom xam-xam waxuma ci as-salafiyatul mu'asira mais as-salafiyatul mutaqaddimin ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon ci ñi ñuy tuddee as-salaf. fikra as-salafiya bii ñuy wax tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ko incarné woon nekk ci ku wuute ak bii am tey ku wuute ak lii ma wax maa ngi lay défier ak koo mën a doon. bu ñu delloo ci ibnu Shatti ci tabsiratul qaani lii la ci wax. boo delloo ci al allaama ibnu Salun al Hanbali lii la wax ci sarxu durra. waaye tam buñ delloo ci sarxu laamiyat ibnu Taymiya al allaamat Ahmad ibnu Abdullah al Mardawi al Hanbali lii la wax. waaye tam boo delloo ci imaamu Safarini ci Lawaami'ul Anwaar di nga fa fekk wax ji te ñii ñëpp ay xanaabila lañ. fa kay fa léegi ñii wax lii nii as-salafiyatul mu'asira ñenn ci ñoom am benn fikra buñ bëgg a tabax teg ko ci kaw benn pas-pas ñi ñëw ñi def ahlu sunna bi sifa amma ak ahlu sunna bi sifa xaasa. loolu ay tappale la. am na ay borom xam-xam nag yi nga xam ne ñu ngi incarné thèse boobu di ko défendre fikra boobu ñu ngi koy incarné def ko ci ñenn ñi dem di ko doxee di ko waxee. moo tax fan yii ci ginnaaw gis naa benn xale génn di wax ahlu sunna wal jamaa boole ci mutasawwifa yi am ñiy dal ci kawam. bal loolu moo am li mu wax noonu loolu moo am. léegi nag ci biir as-salafiyatul mu'asira ni nga xamee noonu la amee ay borom xam-xam yoo xam ne def nañ ay ruduud yu bëri ci seen fikra ak ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee noonu la amee ci biir mutasawwifa yi ñoo xam ne dañoo yor fikra ak doxin boo xam ne lu ëpp ci ashaira yi al mutasawwifa ñi nga xam ne al mutaqaddimin dañ leen a radd wute nañ ak ñoom ci pas-pas boobu. lii mooy li nga xam ne moo existé moom moo am. Ahmad ibn Hanbal benn waaye dafa mos a ñëw laaj ko naka nga jàppee ki nga xam ne moom moo génne la Abu Bakr ak Aliyin du ndax nekkul kooku mooy ahlu sunna wal jamaa. te loolu mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy taqdim jiital Abu Bakrin Omar. Abu Bakrin ak Omar laa bëggoon wax jiital Abu Bakrin ak Omar teg ci Ousmane ak Aliyin. loolu mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa mais imam Ahmad ibn Hanbal ngir yaatu dënnam ak yaatu xam-xamam defale su boobaa fa kayfa naf'al bi ahli Kuufa. waa Kuufa naka la ñuy def ak ñoom te ku ne xam ne ni Kuufa chiatu imam Ali ñoo fa nekk waxuma chiatu isna asariya yi waaye lim ci jublu mooy ñi nga xam ne xëy na ñoom te am na ci biir ahlu sunna wal jamaa ay borom xam-xam xëy na loolu itam boppam la bis buñ ci ñëwee ñoo xam ne Ali lañ jiital ci Abu Bakar ak Omar. mu ne ahlul Kuufa dañoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa te ñoom Ali lañ jiital. allahu akbar pas chia ñëwuma ci chiatu Ali bi isna asariya yi nga xam ne moom la ñuy wax ak seen pas-pas ak ni ñuy doxee ak seen mazhab mais ñi nga xam ne Ali lañ gërëm ndax loolu am na ci biir ahlu sunna wal jamaa te bu ko laajee incha allah li ma waxoon rek am na ñoo xam ne doo leen tuddal dara da ngay bàyyi bañ weddi la nga indil leen li ñu lay weddi. bu ko laajee dinaa la wax yan borom xam-xam ñoo xam ne ñooy ci ahlu sunna ñi nga xam ne dañoo jiital Ali ci Abu Bakar ak Omar donte ni lu ëpp ci ahlu sunna wal jamaa Abu Bakar ak Omar leen jiital. léegi nag di nga gis ki nga xam ne dafay ñëw di la napp ne la lii waxi Ali waxi Sayyidina Ali la Yonent bi dafa ne sa taftariqu ummati bid'an wa sab'iina firqa kulluhum fi nnaar illa firqatun waahida ñu koy tuddee firqatun naajiya
mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne xeet wi dinañ tàkkalikoo luy tolloog 73 wala 72 wala 74 sans départ ci ni nga firee bid'a ak sans départ ci alpha yi nga xam ne hadis bi ñëw na ci yeneen baati léegi su ko defee ñu ne la benn firqa mooy firqatun naajiya ñu lay napp ne la léegi benn firqa boobu mooy ahlu sunna wal jamaa ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci li nga xam ne moom la yonent bi ak saxaaba yi nekkoon su ko defee automatiquement li ngay dégg mooy firqatun naajiya benn kuréel dong la benn kuréel dong la mooy kuréelu ahlu sunna wal jamaa kuréelu ahlu sunna wal jamaa borom xam-xam yi nga xam ne ay xanaabila lañ man nee naa su may dellu damay bàyyi fële waxu ash'ari yi bàyyi fële waxu maturidi yi ñëw ci waxu xanaabila yi ñi nga xam ne lu ëpp ci ñi leen di topp tey dañoo waroo ak ñoom seeni wax laa lay indil moo tax doo fi dégg borom xam-xam boo xam ne dama la koy tuddal mu bokk ci ash'ari yi ñoom ñëpp xam nga nan lañ fi dee xadis bi demal ci suraax yëpp ba ci ñi nga xam ne sa nekkuñ ay xanaabila lan lañ fi dee xadis bi mooy ahlu sunna wal jamaa salaas tawaifa la ash'ira asariya maturidiya ñii foo leen gisee ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk léegi nag ci biir ñii képp ku ci yoo xam ne def loo xam ne ñii dañoo dëppoo bil kitaab wa sunna ci wàllum usul léegi nag ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen biir di leen askanaloo ba noppi di def yoo xam ne ay mbir yoo xam ne ay shirkiyaat ak ay mbir yoo ñooñu bal diine moo leen génnee pas sunna sa mais diine moo leen njëkk a génnee ci loolu amul kenn kuñ koy nangul jàppal xadis bi bu baax te jàpp ni nekkul benn kuréel lañ koy firee benn kuréel googu maanaam xam nga tey buñ ne Sénégal mennum réew la ci misaal buñ ne waa Sénégal yépp ahlu sunna wal jamaa lañ ci misaal laa lay wax buñ ne Sénégal waa ahlu sunna wal jamaa lañ ndax ci biir Sénégal doo fekk Dakar doo fekk Louga doo fekk Matam doo fekk Ziguinchor ndax doo fekk séeréer doo fekk fi njaago ahlu sunna wal jamaa noonu la mel dafa am ahlu sunna wal jamaa mën nga ne benn université la boo xam ne université bi ñoo bokk li ñuy jàngale ñii dañuy jaar ci yoon wi ñii jaar ci yoon wi mais hëdëf bi yëpp mooy boo fi génne nga génnaale ak xam-xam boo xam ne bu ñu reconnaître la moo tax bu leen déglu ñi nga xam ne dañ leen di nappee ci xadisu sa taftariqu ummati firqatun naajiya waxoon naa leen ko nee naa leen bu dee firqatun naajiya ñii nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al firqatun naajiya nga xam ne boo doon lim jullit ñi ci àdduna bi pas sax jullit ñi bi si fa am waaye boo doon lim jullit ñi ci àdduna bi si fa xaas sax ñoom motuñ ci 20%. bal ñoom sax képp koo xam ne wute nga ak ñoom te bokk ci seen biir dañ la ciy génnee léegi après ñeneen ñëpp perte nañ te yeneen bi te ñooñu ñooy firqatun naajiya moo tax yeewu leen ci bu baax a baax hadis bi spécial hadisu sa taftariqu ummati dinaa ñëw ak moom buntu spécial ci sarxa xadis bi ak wax yan borom xam-xam ak nan lañ ko sarxa léegi nag lii képp koo xam ne da ngaa ragal wéet ci dëgg ragal ñu ne la bokkatoo ci ahlu sunna wal jamaa génnee la mbokk léegi da ngaa nangam wallahi boo ko waxee ñu attaqué la da ngay dellu ginnaaw moo tax attaque bu mu la tax a dellu ginnaaw lii mooy li wér c'est que nag booy doog a tàmbali moo tax man am na si ñoo xam ne dama leen di comprendre. ñun tolloon nañ ci jamono joo xam ne bépp jumaa joo xam ne dañ ciy wasifa wala boog jumaa joo xam ne nee nañ mutasawifa yi ñoom ñoo ko moom duñ ci jullee tàng deret la dañ leen di comprendre boo ciy doog a toll mais boo demee loo gën a dox ci xam-xam di gën a yeewu ngay xam ne ndekete li ñuy tuddee nax dañ lay nax ci xam-xam moo tax dina jafe trop pour nga ngeen comprendre wala ngeen dégg fi may waxee mais wallahi loolu la gën a màgg ci xam-xam Ibnu Taymiya doy na ci misaal mujjug dundam fatwa yim def gis ngeen ko dem leen ci ay téereem dellu leen ci li nga ciy gis ay taraajuwaat ak ay taraddudaat yu bëri loolu borom xam-xam yëpp la bal du Ibnu Taymiya dong waaye ba ci yeneen borom xam-xam yi nga xam ne sax dañ doon taral te bokk ci yeneen kuréel yi da ngay gis buñ demee ba gën a ubbeeku ci xam-xam da ngay gis wax yi ni muy wutee wala boog dëkk biñ doon dund loolu dal na Imaam Shaafi buñ demee ba gàddaay dem ci beneen dëkk gistu yeneen mbir gis yi allahu akbar mbokk li moo nekkoon première partie bi dina ñëw ci deuxième partie bi gën a yaatal incha allah ci ahlu sunna wal jamaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh